أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax a baax ànd bi nga ànd ak ñu saa su ne ci liggéey bi di leen ci jaajëfal bu baax a baax di wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci seen bi nan abonné tey partage vidéo yi su fekkee ne vidéo yi ñu dugal amal na leen solo dee leen ko sem ndaxte sem gi moo ñuy gën dolli courage moo tax ñu gën di góorgóorlu bu baax a baax a baax baax incha allah soo ko defee tey tamit ñu indi laat leen beneen vidéo boo xamante ni dafa jëm ci wàllum boole ñu ngi jégalu bu baax a baax na ndaxte dafa mel ne am na ñuy woote di wax ne comme ça vidéo yi bu mënoon a ñàkk mooy gën xam naa bu ñu insister ci woote yi bu moytu dinañ ko bàyyi jubluwuñ ci dara loolu rek yéwénal diggante yi rek moom ci tax a jóg ndax dañoo gis ne li ëpp ci nit ñi ak problème bu am ci àdduna ak lu ko mën a indi ñàkk déggoo moo ko waral problème bu mën a am ci àdduna moo xam diggante ñaari nit la moo xam diggante ñetti nit la moo xam diggante mbooloo la moo xam diggante quartier la moo xam diggante dëkk la moo xam diggante réew ak réew sax la problème bu mën a am ñàkk déggoo moo ko indi ñàkk juboo lii nag yéen jiñ ci am mooy pour ñun ñëpp nekk ci jàmm ndaxte li ëpp ci ñi ñuy woo problème yi ñuy wax mooy nit dañuy nekk ci génn kër nekk ci jàmm te leen kon loolu boo gisee ñu ci incité dañ cee xam lu bare waaye nekkul ne leneen leen ak jéema te képp koo xamante ne lu bon nga ci jublu lu bon comme ça jigéen gi mën na cee not góor gi mën na cee not jigéen gi jëmmi doom ji sax mën na cee not baay ji ba lépp lu mu wax baay ji mu def ko yooyu tax koo jóg te yooyu sax ku ko ci def fii ak 100 ans pour nga am ci résultat du yomb mënoo koo def ba am ci résultat ndaxte loolu du suñu yéene te loolu ñu ñaane luñ ci kenn mu def ci am ci résultat waaw liñ ci bëgg daal mooy képp koo xamante ne yéene bu baax moo du ci tax a jóg lépp loo ci def yàlla na ko yàlla barkeel te yàlla na ko ci gis waaye koo xamante ne leneen na ko ci tax a jóg lépp lu mu ci def yàlla bu mu ko gis daal yàlla bu mu gis loolu kon nag ñi nga xamante ne dañuy incité di ñuy wax ne comme ça ñëpp yemuñu te loolu tamit dëgg la ñëpp yemuñu su ko defee ñu bàyyi leen a xel loolu rek te nag ñu indi la beneen vidéo boo xamante ni dafa yëm ci wàllum boole surtout ci diggante jëkkër ak jabar boo xamante ni seen diggante dafa neexut wala seen diggante dafa neexul ba ci digg ba am lu ñëw ci biir yàq ko daal ñu bëggaat surtout ñoo xamante ni ndax seen biir sëy bi am na fa ak njaboot ak yu mel noonu mënuñoo deltuwaat ginnaaw liñ man rek mooy toog fu muñ te tamit di muñ loo xamante ni xamoo kañ la jeex loolu dafa neexut kon nag defaraat ko moom modifié mën te ñàkk defaraat ko ba neex na neexawaatul loolu mën naa nekk ndax suñu boroom moo ñu wàcc ci suuf si ba pare jox ñu ay solution ci lépp loo xamante ne dal lañu rek am nañ ci ay solution yoo xamante ni yàlla moo ñu ko defal kon nag lii solution la ci solution boo xam ne kër gu daan neex ba mu yàgg neexutut surtout diggante jëkkër ak jabar ci la gën a aay dina dox nag ci diggante ñaari woy bëggante yi rek te tëkkante gun waaye bi mu gën a aay mooy diggante jëkkër ak jabar bu daan neex ba mu yàgg neexutut wala koo xamante ni daal kenn ki ni mu war a melu ko ci noonu ma bëgg ñoom ñaar ñëpp ñu soppante ba kenn du mën a bàyyi sa morom nañu def lii xaatim bii ngay bind yéen a ngi gis noonu ñu ko affiché ci écran bi yéen gis tamit nañ ko dugalante ak bismillahi rahmaani rahim mooy xaatim bi mi ngi jàpp 7000 xaatim bi mi ngi jàpp 7087 787 loolu la xaatim bi jàpp 787
87 waaw mooy safa sun xaatim bi ñu ngi ko liggéey ci safa sun waaw xaatim bi safa sun la jàpp te mooy 787 787 léegi noonu ngay bind sa tur taalib ak matlub ci biir nga dugal ko ci biir xaatim ba pare nga wut fu 10 nga sëf ko fa boo paree nag da ngay werd basmala nga werd bismillahi rahmaani rahim moom ngay werd safasun nga koy werd mooy 787 boo paree da nga ciy dolli nag adatu ñaar ñi nga xam ne moom ngay boole bu dee tey diggante da ngay boole diggante ñaar ñi góor ak jigéen gi da ngay xool seen tur par exemple bu dee da nga doon boole ku mel ne Nogay Jóob da ngay adat turam lu mu la jox comme ça da ngay jël nun gi 50 la kaaf gi 20 yaa 10 loolu mooy Nogay Jóob gi jin gi 3 la waaw 6 ba 2 loolu ngay adat nag lim bu mu la jox nga ñëw jël turu góor gi masalan bu tuddoon Moor tamit moom Moor Jóob loolu tamit dana yomb miim 40 waaw 6 raa 200 jóob gi moom jóob gee ñoo tolloo rek léegi su ko defee nga calcul ko lépp loo xamante ne jox na ko ci lim nga dolli lim boobu ci lim bee ci limub safason bi mooy 787 bi di ko liggéey juróom-ñaari fan noonu bu gaaw a am résultat la soo ko defee du yàgg dara da nga ci gis résultat insha allah bii nag lañ leen baaxe woon tey képp koo xamante ne jël na ko di ko liggéey ci loo xamante ne farataa ko tax a jóg yàlla na ci am résultat ba tey ñu leen fàttali nomba gi nga xamante ne ci bayra li dox te ànd ak cangaay lu kaaraange li ak cangaay gi nga xamante ne mooy gunga nomba gi lépp ci